بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yawmal qiyaama إنا أنزلناه في ليلة القدر alquran ji de ñun ñoo ko wàcce ci guddig dogal ga وما أدراك ما ليلة القدر ma yow lu lay mën a xamal luy guddig dogal ga ليلة القدر خير من 1000 شهر guddig dogal googu dey moo gën junni weer تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر dana wàcc malaaka ya ànd ak ruux muy jibril di indi bépp mbir سلام هي حتى مطلع الفجر moom day mucc rekk la ba ba fenkaayu fajar ga di jot